léegi nag dafa am benn alerte bu may def sax bu gàtt mooy Antoine Félix Ndione man damaa gëm ne dafay jóge ci APR jëm ci parti boppam jéem a politigal boppam te bu amee bu mu leen bett. ah bon waaw parce que moom. loolu pour lu ko waral. maa ko seetlu man. yaa ko seetlu. waaw man damay dem Touba bu ma demee Touba rajo yi Touba yeeg internet yi Touba yi dañ fay ñëw dalal. def nañ ko ma wax ci Macky Sall comme ab APR amul Touba comme ku nekk APR amul Touba kenn waxuma dara. da ko dal. ah non damay wax rek man xam nga dama wax ci Macky Sall lu neex ma waaye gis nga keroog bi ma demee ma ne Antoine 50 vidéo defal nañ ma ko booy yi ma gën a rus saagam nañ ma parce que Antoine moo leen wax tontu leen ko kon donc da ngay xam ne ñooñu nekkuñu militants yi Macky Sall mais militants yi Antoine Félix Ndione lañ te man damaa gëm ne bu fekkee da ngaa bokk ci parti di wut ay nit da nga ko war a wutal président bi da ngay jëm jëli indi waaye Antoine day jël téye. bëri na ci day jël téye man loolu laa gis bu yàggul ma dégg ñu ne ay xale yu jóge woon PDS Antoine invité leen jóge woon PDS sax daf leen a invité na leen damaa bëgg ngeen ñëw ñooñu ne ko non ñun duñ dem duñ ànd ak Macky Sall parce que mënuñu dem APR mu ne non ànd ak man ak ànd ak Macky Sall bokkul. Antoine moo ko wax. ah ku ca bokk ca ndaje maa ma ko laaj ne ma man daal loolu man jaaxal na ma ne ko baadu Antu day bëgg a fabu léegi nag loolu moom Macky Sall bu dee damay déglu na ci bàyyi xel de waaw parce que politique dafa sew. donc ay signes la ñu montré que ne mi ngi politique ak làmbayam loo ci xeeb mu dégg loolu muñal. malgré que reconduiraat na ko ci biir lii ma la wax nii gisoo ko yow li ma la wax nii kay man maa ko seetlu. mais Antoine nag nitu Touba la. dama ne ma lu ko def nitu Touba. am na fa base ah. déet xombal la dëkk na dem xombal wut fay base waaye boo ñëwee Touba ku fa gëm Macky Sall nga neexal ko teg ko ci sa wet ah. bu mais ku ci wetam tamit ba Macky rek ngay. mais bu ma tuddee Macky ñu tontu ma su ma tuddee Macky ñu saaga ma man mosuma tudd Macky ba benn booy Touba saaga ma Antoine laa tudd booy yëpp saaga ma te man xam naa ne loolu am na loxo bu nekk ci ginnaaw ni ñu tëbandoo noonu teyuñu ko lu da leen a neex rek ñu koy def parce que am na ci ñoo xam ne rus nañ ma. su Touba dafa tuuti ñenn ñi seen xarit laa ñenn ñi seen rakk laa ñenn ñi seenub sëriñ laa sax mais teew dañ naan sëñ Baara day fen. boo tuddee Antoine rek. dama koo tudd kay ñëpp génn. ñu dal la ñëpp génn daggal ma te ku fa tudd Antoine Touba ñi daggal la Antoine moo gën a tekki Macky Touba maanaam Macky Sall na seetaat loolu moom man li ma gëm mooy Antu day defar day mbakkar feggu xam nga mbakkar feggu. mooy Macky gone kaw la xam na ko. léegi dégg nañ la ci biir gouvernement bi ngay wax que ni vraiment am nañu ci am taxawaayu indil jàppandal Adji Sarr loolu moom information yooyu noonu noo ko gëstoo wala foo ko jotee ak lu la may nga jàngatee nu ni mel. loolu man waxuma ne am na ñuy taxawaay Adji Sarr waxuma loolu de dama ne. am na noo ko firee daal njortu naa ne way wii ma seen famille daanoo yi mooy ci Adji Sarr dama ne bu ngeen ko déggee bu mu leen bett. ki nga ci cité de moom. Oulimata Sarr kay laa wax yow Oulimata Sarr nan nga mën a nangoo mu nekk ab ministre boo xam ne moom lañ gën a defal promotion ci ministre yi ñu fal yëpp ba ci Amadou Ba mi ñu fal Oulimata Sarr liñ bind ci moom ci journal kenn bind ko xam nga nag dafa am lu Macky Sall def mooy dafa jël Yoro Dia yi def ko ci biir palais bi fal ko ministre Yoro Dia journaliste la man dafa ma nuru ne xam nga Yoro Dia nag dafa génn ci journaliste mi dem ci milieu affaire def ay consultant am xaalis dafa am xaalis Yoro Dia su ma juumul xeeboon na weer 3 millions ba 4 bu ko Macky Sall convaincre parce que ni ma gëm mooy Amadou Ba bu dee waaye Amadou Ba la di waaye Macky Sall pour mu ñëw day yomb mais man damaa gëm ne nekk gi nekkoon journaliste mi ngi koy utiliser waaw parce que boo xoolee te nag Babacar Fall tey ci suba def na loo xam ne moom itam mayaat ma ko mooy tey ci suba maa ngi ko dégg mu ne lii journal yi bindandoo ci li xew ci ONU loolu non maanaam kii laa wax mbootaayu xeet gi Macky Sall demoon Amérique Union africaine Union européenne laa wax maanaam mbootaayu xeet gi Nations Unies laay wax mu ne nii journal yëpp bindandoo ci ñëpp xëy wax ci mu ne boo ko xoolee xam ne loxo ngi ci ginnaaw te loxo bi mooy ñu fal ko bees tam nekk biir palais daan ne kon war nañoo xam ne journaliste yi tëddeetuñ njaaxaanaay léegi journaliste yi tëddeetuñ njaaxaanaay kon yéen Seneweb Senego
yéen a tëddeewul njaaxaanaay waaye moom TFM moom bokk ci ba ku ko wax ñu saaga la kon moom ci biir yi wax daa bëgg a wax ne yéen a ko tëddeewul moom tëdde na ko kon moom comme am na droit yëg ne journaliste yi ëpp tëddeewul njaaxaanaay ba mu koy wax waaye na may keneen ku yëg ne journaliste yi tëddeewul njaaxaanaay nga wax ko Yoro Dia moomu nag man damaa gëm ne day utiliser loxoom parce que man boo ndaw si ni ñu ko defalee promotion wax dëgg yàlla ku tëjugut fenn te yoroo lu dul ministre économie. économie nga xam ne dara depuis ba ñuy économie moom gouvernement c'est la première femme bu ñu jël confiance. donc dénk ko luñ ko dénk. dénk ko économie jigéen nekk fi premier ministre. mais bokkul. économie mooy lan lii c'est une économie Amadou Hott mi ko yoroon lan la mais c'est une première. mais yow xam nga ne économie banque mondiale du wax ak moom. mais jigéen c'est une dama ne première ñu jox ko économie banque mondiale. une jeune dame comme elle. finance lay waxal. finance wax ak économie ministre de finance ak plan économie et plan loolu du dara xottu ministre la du fi def dara man nag ndaw si promotion biñ koy tëggal di ko way xam naan ñëw na ma nga nee man loolu moo ma jaaxal. léegi te man ma gis ñuy wóoyoo que ne ndaw si moom Sud Afrique la dëkk Afrique du Sud. am na nationalité. oui bu ko neexee na am nationalité xam nga ñu bëri dañoo déggul sama wax bi. man nee naa leen ndaw si jaag la jëkkëram sant xam naa ko xam naa yaayam ambassade Amérique la nekk xam naa magam nekkoon na fi Abdourahmane Sarr xam naa ko waxuma ne du wolof waxuma ne dëkkut ci réew mi mais xam nga bu fekkoonte ne dangaa am nationalité am sud-africain am nationalité sénégalaise ñëw toog Sénégal ba mu neex la nga ne man de damaa bëgg a nekk président man mën naa ñëw wateel la Oulimata Sarr bu bëggoon a nekk président de la république su ma neexee wateel ko man amu ci problème mais nekk gi mu nekkoon ci réew mi nekku fi woon en tant que ab sénégalais moom dafa génnoon Sénégal dem on y recruté ko en tant que ab sud-africain ne ko yow sud-africain bii demal ma Sénégal sud-africain boobu ñëw Sénégal ñu jëkk-jëkki teg ko ci table conseil des ministres dama ne loolu dalul sama xel te gis naa ngeen koy tagg fu ne ngeen bind ko fa bind leen loolu. kenn waaw dama ne ñu xamale ak sénégalais kii yees waaw mais xanaa moom doo nga falu ak li mu jugee ci bitim réew. man dama ne la xanaa moom ba pare biographie bi ngeen ko defal biographie bi ay sóob mi ngi ci. oui man gis naa ko Seneweb gii. ay sóob a ngi ci. pourquoi waaw man indil ma liy teggi liy teggi ne loolu. man preuve rek man kay lu may wax moom preuve déglu ndaw si yéen a wax ne 1971 la judd. ngeen ne première liggéeyam 1993 ku judd 71 93 c'est 20 ans nga am daanaka 20 ans ngeen 20 ans la tàmbalee liggéey ki tagg ko ñu ne kon mi ngi ci 30 ans d'expérience waa léegi ku am 20 ans tàmbalee liggéey ba am 50 ans la am jamono bii ñu toll 2022 mu am 51 ans léegi ku am 30 ans de carrière ma am ku dund 50 ans am 30 ans d'expérience kon 20 ans nga jàng 20 ans ban diplôme ka ci am. dama ne waaye amoo yenn waaye moom kay da ngay nekk ci xaalis bi diplôme yi raw la wala nga topp diplôme yi xaalis bi raw la waaye moom def mënoo ko boole woo moom kay bu dee teel ngaa liggéey am na diplôme yoo fi bàyyi defi woo. léegi taxawaayam lu ci tey sa xel yegg seen leneen. non en tout cas moom ONU Femmes la nekkoon te Macky Sall daa am problème mu femme kon jàpp naa ne mën naa am da ko soxla pour mu jàppale ko ci femme am bi mooy Adji Sarr parce que ñoom dañoo bëgg internationaliser affaire bi ñu ngi dem bitim réew di jëli ay avocat ndaw si am nay contact waaw ndaw si musul xaar ne moom dina nekk lii parce que moom Ndeye Saly Diop Dieng ministère de la femme la doon àndal moo looloo tax sama xel di tey dama ne la moom mi ngi may dégg du ma weddi Ndeye Saly Diop Dieng du ma weddi man nee naa la du ma wax lu borom costume di dindi du ma wax lu borom caaya di dindi parce que li may wax dama koy xam moom da daan yoral saagam Ndeye Saly Diop Dieng Ndeye Saly Diop Dieng moo porté woon mbirum Adji Sarr mooy ministre de la femme kon la ca nekk moom xam na ko su leen neexee ñu nëbbe ko yóbbu ko jox ko xottu ministre parce que économique bi plan moom du dara Amadou Hott mi ko yoroon dooma ne moo fi def lii du tus xottu ministre la économie ak finance la ñu waroon a boole dégg nga waaye jërul ñu naan ay économie te fee naan finance jëru ko woon dégg nga parce que ministre bu dem ba nga xam ne yow banque mondiale du wax ak yow moom tey supprimer ko moo ëpp sens dégg nga ñu jël ko làq ko foofu pour en cas ëllëg ci seen communication bu ñu demee parce que am song moom da ngay foogu rek lu la bett man lan lañ wax de
maanaam combat bi liñ ci dañ ne loola bett man la damay bañ mu bett ñu mu bett gaa yi am na ñu just poste yoo xamante ni poste stratégique la ci su ma la déggee waaw poste stratégique waaw waaw déggoon nañ ci poste yi itam information yaakaar naa ni dégg